Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. kàddu gi sëriñ bi mu ñëw ci télé bi diggante Touba Belel ak Darou Wahab. waaw télé bi moom xam nga li doon cosaanam mooy jamono bi nga xamante ne Abdou Diouf moo fi nekkoon fekk Cheikh Abdou Lahad mooy jëmmi sëñ Touba te jotaayam ëpp woon Touba Belel ci la soxna ci moom demoon ba ci Abdou Diouf nekkoon Cheikh Abdou Lahad kat daa nekk fii ci Touba Belel ma nekk fii Darou Wahab suñu diggante bi fukki kilomètre ak ñett. te waxtu wu ne mu jóge Touba Belel di ma fekkee Darou Wahab waxtu wu ne it mu yónnee di ma woo ma di ko fekk Touba Belel ba tax na su ma sañoon télé bi yoon bi ñu defal ma ko télé bu baax ndax yoon bi dafa gannaaw si ci naqari at moomee ca déwén sa la Abdou Diouf joxe ndigal booba ko ñu wax Robert Sagna moo fi nekk ministre de l'équipement ñu daal koy defar télé bi Darou Wahab ba Touba Belel boobaa ak léegi yaakaar naa ñeent fukki at yi mat na wala mu manqué tuuti wala mu manqué ñaar. mu ne monsieur su ko defaraat monsieur su ko réfectionné ba ak yàq na ba ak yàqin boo xam ne kenn mënatu ci aw fi mu ne masalan buñ jógee fii jëm Touba dañuy aw ci la ko féete soow ba la ko féete penku ba tool ak Touba Belel soo ko jàdd doggi tali ba buñ jógee Touba ñëw ba Touba Belel it fa la ñuy wàcc tali bi aw ci penku maanaam aw ci soow yàlla def na it boobaag léegi itam gouvernement yi fi jaar yëpp it noo leen koy xamal di sàkku ci ñoom ñu defaraat ko waaye ba léegi yàlla dugal ko ba ci gouvernement bu bees bii fi soog a ñëw nga xam ne léegi xarit gii jàll yaakaar naa bi ñu jotee ci réew mi ak léegi xadar ga diir bu gàtt la yëgaloon naa leen ko te day yoon woo xam ne li fi dafa jëm ci mboole li ëpp ci dëkk Sëñ Touba yi ndax boo jógee Touba Belel fii mooy Darou Wahab dëkkub soxna Maymuna Mbàkke boo fa jógee teg ci juróom-ñaari kilomètre mooy Sam Yabal dëkkub Sëñ Fallu boo fa jógee teg ci fukki kilomètre ak lëf mooy Touba Mérina ba tey dëkkub Sëñ Fallu fa la Sëñ Basiru nekk donc yoon la boo xam ne wax dëgg yàlla dafa gëndale njabootu Sëñ Touba gi yàgg nañ leen ko wax nag yoon wi yàqu na yàq yu noo xam ne doy na waar lool bari na fu ñu yoon yu ñuy defaraat ak yoon yu ñuy sos dëkku tëli dafa dëgg yàlla fii daal du ma ne moo gën a farata fépp waaye bokk na ci farata yi kon nag loolu itam maa ngi koy yeesalaat bu baax a baax ci ñi autorité yi nga xam ne population bi am nañ ci ñoom yaakaar ba fal leen ba teg leen fi ñu itam bu ñu dikkee bind naa leen ko ñoom ñëpp itam bañ laytu xada gu njëkk it wax naa leen ko kon nag noo ngi yeesal suñuy càkkutéef ci ñoom ñu defaraat tali bi diggante Touba Belel ak Darou Wahab te fukki kilomètre ñett rek la yoon la boo xam ne day gëndale mboole ndax moo dem ba dogi yoonu Ndoyeen kon nag noo ko yeesal bu baax daal yàqu na boo xam ne daal doy na waat kenn mënatu fi aw. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.